asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen ci rawat ñaan leen jàmm ñu ci Gaza TV tey la lundi 17 mars 2025 ñëw ci xibaaru yéenekaay dañ koy door rek mbirum maire bu Dionewar di Lassana Sall nag moom nag arrêté nañ ko depuis samedi ba léegi nag moom nag li tax ñu arrêté ko rek mooy moom mii nag dañoo jot ne ci ñi nga xam ne si ñu daan tëgg gaal yi daan yóbbu migrants yi ñu dem fële ci Espagne rek moom mii loo xam ne dafa nekk ci biir moo juróom-benn nit yoo xam ne arrêté nañ leen daal moom nag li ko daaneel rek mooy seede yi nga xamante ne si migrants yi nga xam ne jàpp nañ leen ñoom ñoo ko doon wax ba ñuy wax nag ba turam jib nag ci la gendarmerie dem jàpp ko ñu ne sax am na ci koo xamante ne si da doon maanaam du doon jënd ab gendarme daal 2 millions daal la ko doon wax naan ko pour mu jox ko pour bu ko defee ñu mën koo bàyyi rek waaye loolu génneewu ko ci rek ñu ne am na sax benn femme boo xam ne arrêté nañu ko avec 5 millions daal yoo xamante ne si daal moom fekk nañ ko ci moom ñu ne am na ci 36 migrants yoo xamante ni si daal interpellé nañ leen ba mujj nañ leen libéré. dañuy ñëw ci beneen journal mooy Le Tribune nag moom la ma xam ne rek mooy mu ne affaire de 241 migrants yoo xamante ni si daal jàpp nañ leen mu ne maire bu Dionewar nag moom arrêté nañ ko moom li tax ñu arrêté ko dañoo jàpp ne loxoom dafa génn ci mbir mi ñu ne daal. moom mi nag def nañ ko garde à vue ak juróom-benn nit yoo xamante ni si daal jàpp nañ leen daal ñu ne daal 241 migrants yoo xam ne si arrêté nañ leen ñi nga xamante ne si nekkuñu ay sénégalais delloo nañ leen seen dëkk ba am na ñu sax ñu ci jot a libéré ñoo xamante ni si daal ci biir réew mi lañ nekk waaye ñu ci des dañ leen a continuer di leen téye mu ne daal maire bu Dionewar daal li ñu ko toppee daal mooy association des malfaiteurs maanaam organiser mbirum tukki boo xam ne jaarul yoon daal ak mbirum escroquerie mu ne daal maire bu Dionewar daal lii lañ koy toppee. journal Tribune sax ba tey dafa dellu si di wax ci daal président Diomaye mi nga xamante ni si daal dana wax naan képp koo xamante ne gis nañ ne mi ngi tukki nañ ko yoolee journal bi nag dem ci xam ne mooy gars yi yoole woon dañuy yoolee ko daal nii daal la ko journal Tribune bi daal xam ne daal mu ne daal promesse bi nga xamante ni si njiit réew mi digoon na ko ñi nga xamante ni si nag gis nañ képp koo xam ne yaa ngi jéem a génn réew mi te jaaree ko ci yoon mën a jël gaal yi nga yoole ko ndànk te kenn ko xam ko fi am neexal da nga ko ci am nag ñu ne nag gars yi yoole woon dañuy yollee ko dañuy ñëw ci beneen journal muy Le Public Quotidien mu ne daal état bi li nga xamante ne si wax na ko di wax ne daal képp koo xam ne gis nañ ne da ngaa bëgg a génn réew mi rek ñu yoole la maanaam bëgg a jël gaal yi daal képp ko la gis nañ la yoole bu ko defee nag boobaa da nga ci am neexal te kenn ko yëg moom nag lam ko gis rek mooy ndaw ñi moom maanaam yolli woon dañuy yolleeku ni daal ko Le Public xam ne daal mu ne daal vendredi bii rek gis nañ ne douane bu Fimela interpellé nañ lu toll ci 300 migrants yoo xamante ne si dañ doon jéem a dem fële ca Espagne nag ñu ne ca samedi nag la gendarmerie Joal interpellé lu toll ci 36 candidats yi nag ñu ne 13 film yi ca maanaam fukk ak ñett ci ay jigéen daal ña nga ci woon mu ne ak ñeenti xale ñu ne benn bébé ak ñoo xamante ni si daal dañ naan yóbbuwaate ñoom nag fële lañ leen jàppee ca Mbodiène ñoo xam ne si daal ñooy tëgg gaal yi ñoo la ñuy tuddee capitaine yi daal ñoom daal jàpp nañ leen fële ca Mbodiène yi daal la ko xam ne mu ne daal programme bi nga xamante ne si mooy programme migration bi nga xamante ne si gouvernement bi lancé woon na ko janvier bi passé daal mu ne ndax loolu solution la pour ndaw ñi mën a toog ci dëkk bi daal la ko Le Public xamle. Le Soleil moom dafa ñëw di xam ne daal maanaam mbirum immigration circulaire maanaam mbéy mi nga xam ne moo war a am fële ci Espagne nag ñetti téeméeri Sénégalais ak juróom-ñaar fukk yoo xamante si tànn leen ñu ne daal fukk ak juróom-ñaar yi dem nañ jëm ñi ci des nag mois d'avril lañu war a dem ñooy Amady Serif Diouf nag muy secrétaire d'État sénégalais l'extérieur nag mi nga xam ne daal programme bi dañ ko gën a yaatal daal ba Sénégalais yi gën cee mën a gis seen bopp. dañuy ñëw ci témoigné nag wala ma xam ne rek mooy ngan gi nga xam ne si président de la République amaloon na nga fële ca Touba. ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké nag feddali na kóllëreem ci kii di Bassirou Diomaye Faye di président bu Sénégal beneen journal muy Point Actu nag moom dañ fa fekkaat ngan gi nga xam ne si Bassirou Diomaye Faye demoon na fële ca Touba daal si Mountakha daal mi nga xam ne daal moom dana bëgg képp koo xam ne si daal xolom bi defu ci lu dul yàlla moom daal nii la ko journal bii di Point Actu xam ne daal mu ne daal
Bassirou Diomaye Faye daal li ko yóbboon fële ci Touba rek mooy doon jaale ñoo xamante ni si daal dañoo wàcc liggéey ci yoonu murid wi nga ne daal ba mu ñëwee foofa ca Touba nag dem na fële ca Darou Khoudoss jaale kii di Serigne Cheikh Saliou Mbacké maam di ko jaale kii di Serigne Moustapha Saliou boo fa jógee dem na fële ca Darou Moussi ni daal la ko journal bi xam le antenne quotidienne mu def ne di xam ne daal alcool beeg tabac bi mu ne daal gouvernement bu Sénégal daal yokku ne taxi yi daal mu ne lu jëm ci sangara seeg lu jëm ci cigarette bi daal mu ne gouvernement bu Sénégal yokku ne taxi yi daal journal bi nag lii nag lam ci jublu rek mooy découragé loo ñi nga xamante ne si ñi ngi maanaam ñi ngi tux wala ñi ngi naan daal mu ne daal xëy na lii moo tax mu bëgg leen ak découragé loo ba yokku taxi yi. léegi su ko moom dafa ñëw ci baneenu xibaar rek muy mbirum Farba Ngom daal mu ne daal neexu bu neexu waaye Farba Ngom daal mooy borom añam moo daal l'homme fort de añam daal mu ne daal ginnaaw ba nga xamante ni si tëj nañ ko ci kaso bi rek ñu ne woote nañ lii de bis sembe daal ginnaaw ba nga xamante ni si daal moom mi ngi ci kaso bi woote nañ bis sembe daal nga xam ne si daal immunité daal sans débat la daal maanaam dañ ko woote sans débat lu toll ci 500 millions daal la ñu wax ne daal moom mii di Farba Ngom daal woote lañ ko daal ki nga xam ne si ne mooy adjoint bi rek mi nga xam ne daal kii di Farba Ngom daal bu fekkente ne mbirum politique rek moo tax ñu tëj ko ci kaso bi ba bëgg a nangu base politique am boobu dañu xam ne loolu du jàll ñu ne daal am na beneen levée immunité boo xam ne si daal mi ngi xeeñ daal te maa ci yoon mooy ki nga xamante ne si mooy Moustapha Diop daal mu ne daal du yàggati dara daal lii di immunité parlementaire daal dañu ko dindi moom mi nga xamante ne si daal dañoo wax ne coowal bor daal lu jëm ci digganteem ak Tabaski Ngom daal moo tax procureur parquet financier bi daal similu lii di mbalaanu kiiraaram ñu ne daal yàggatul dañ ko dindi. direct news moom la mu dellu si rek mooy conseil municipal daal adopté nañ un budget de 500 millions francs CFA sans débat daal mu ne daal pour la première fois depuis 2014 daal conseil municipal di voté budget bi ni ñu toll daal mu ne daal ki nga xamante ni si daal mooy Farba Ngom nekk détenu fële ca Rebeuss daal mu ne daal toujours daal mi ngi nekk koo xamante ne si daal moom la waa Agnam daal gën a bëgg daal mu ne daal le conseil municipal ñoom daal lañu sàkku mooy libération Farba Ngom. day ñëw ci Sud Quotidien moo def ñu xam ne daal télévision yi nga xamante ni si daal coupé nañ seen signal ci TNT bi daal mu ne daal Touba TV la Africa 7 Bantamba ITV ñu ne daal coupé nañ leen ci signal bi daal. ñu ne daal ñu def loolu mooy waa TDS Vox Populi daal wax ko ne ko da boole ci ñi di waa Walfadjri TV daal ci lañ bokk mu ne daal écran noir yi daal TNT RDF ITV daal ak 13 télévision yoo xamante ni si daal coupé nañ seeni signal ci TNT bi daal nii daal la ko Vox Populi nga xam ne daal man daal la ko waral mooy ay ndàmp yoo xam ne si ak yoo xam ne si yi di télévision war nañ koo fay tafay ñu ko daal yi bokk nañ ci daal TDS jàkkaarloo ak ñoom ñu jeexale ko wàllum tàggat yaram nag point actu sport nag dafa ñëw di xamle daal mu ne PSG rey na Marseille Atlético Madrid nag Barcelone renversé na ko ginnaaw nga xam ne si ñaari bal ci dara la Atlético Madrid ma ne woon nag Barcelone nag jiital na ko ba ñeenti bal ci ñaar nag ñu ne ko fa jaar kan la ñu ne xale bi mooy Lamine Yamal moom mi nga xam ne si jommal na àdduna te fukki at ak juróom-ñaar rek la am waaye li ma def ci terrain daal ñu ci bëree bëri am nañ ci jaaxle loolu tax xam ne di daal xale bi daal fa mu jëm ak mag ñi ndox amu fa. ñu ñëw ci tribune sport nag dafa xam ne mu ne Liverpool daal jamono ji seeni mbir neexatul daal mu ne ginnaaw nga xam ne si ji waa Paris éliminé leen ci Ligue des Champions daal ñu ne daal ñi di waa Liverpool nag daanu waa nañ ba leen daanu nag ñu fa jaar mooy waa Newcastle mbokk yi ñu leen jaajëfal ci topp gi ñu topp xibaar yi fii ci Guyaasa TV dañuy ñëw ci yeneen xibaar ci yu gën a yaatu ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.